wahabist bi nga xam ne moo doon diinget ñi demoon ci tool yi te yoroon seen ay passeport di ñaan yàlla mu may leen ay visa ginnaaw bi ñu nekkee ci tool yi ba noppi muy wax ne loolu ak suufe la ak bokkaale yàlla la te seen ay sëriñ moo leen ko sant. vidéo 1 bi nag ci la doon waxee loolu vidéo boobu mi ngi nii ci description bi képp ko xool ci description bi da nga ko mën a seetaan. deuxième partie bi nag moo nekk nii Thierno Mouride Sadikh mooy commencé wax ji di ko tontu ju am solo ndax nag mel na ne léeg-léeg nit dana jug di yàq derub doomu aadama nit jugit ngir seetal derub kooku ba waxaale fa sax ci ay njariñ lu bari loo xam ne ni xëy na dana am ñoo xam ne xamuñu ko woon maanaam njariñ yu bari yi nga xam ne sëñ Cheikh Saliou mi ngi koy def ci Sénégal kii doon ñëw di yàqub der moom daa mel ne far na tax sax ku xam sëñ Cheikh Saliou ñëw wax ci ay njariñ yu baree bari kon nag léeg-léeg yàqkat bi moom daa mel ne jéem a yàqam gi sax ak defar lay mujjee far nuru ñu seetaan vidéo bi Thierno Mouride Sadikh. léegi nag la leer ñoo ngi dégg waaw. alhamdulilah maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare Mouhamed Bal Xawmi xaadimul Quran irada bergerie dimloo doomu réew mi max yéen ñëpp rek ak ñi ci suuf waa Xelkom yi tapote waa Xelkom da la ñuy xas tey doomu réew mi man de dama defe ne sa pas-pas bi xanaa waaw pas-pas bi moom xas ay jullit wala xas ay gor xanaa farata la ci ak ñàkk a maandu ci loo xamul man daal loolu jaaxal na ma ndax yow saa boo xëyee yaa ngi ci deru gor yi loolu nag man su fekkee ne jihaad nga ko jàppee war nga ma indil dalil bu leer ci alquran buy wane ne yow ci lii nga nekk nii am nga firnde ne yaa ngi jihaad man jaahidil kufaar laa gis ci alquran waaye boo jógee rek yow ci sa mbokki jullit yi nga xam ne maanaam yow yaa bokk ak ñoom yàlla tabaraka wa taala bokk ak ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ak ñoom xibla bokk ak ñoom alquran mu wóor la ni ñii ay jullit lañ ni yow ñu tudd Muhammad Saleh Murtada di ay nit comme yow di ay sénégalais boo xëyee ci seen der ngay xëy ba jant bi soo nga bàyyi la ngay def lépp dem tëdd ba suba nga xëyaat lii defe nga ne maanaam lii mën nga ciy jëlee ngërëmul yàlla defe nga ne lii mën nga cee jëlee aw yiw man bu fekkoon ne sax maanaam nit ki boo dee waxtaan ak moom bu dëgg feeñee mu ne laa sëñ bi de wax nga ma dëgg tey wala bu dee xam-xam ngay wut ci mbir boo ca feeñalee xam-xam ñu ne ah tabaarakallah lii nga ci wax de xam-xam la ñëpp jariñoo ko wala bu dee da nga ca am kunfa nga laajte ñu leeralal la nga jële ca xam-xam ngir yàlla ngir bëgg koo jariñoo itam ngir yàlla wala ngir bëgg a xam ndax ñii kat li ñu nekkee nii lu jara feeñal la am lu jara nëbb la ba tey buñ la ca waxee la ca am nga sant ci yàlla bu dee nag gis nga ne lii ndëngte da caa ne nga ne ah gaay man nag wuute na ma ak yéen pas-pas mais lii moom d'accorduma ci gaay ne la wax nga dëgg ndax lii kat kenn waru cee d'accord ñu waxtaane ko entre musulman ci biir ay jullit ay gor yoo xam ne kenn ku ne war naa rafet njortu ci moroomam muy waxtaan wu baax wu yiw waaye yow léegi yaa ngi wax ne Ahmad Lo bitikam la yor di yaxantu waa ji ne la suuf si Macky Sall jox na ko suuf jam naajo nga ne ko andil ma ci ay firnde wala am na xaalis nga ne ko andil may firnde nga toog di wax ci sëñ Cheikh Saliou mi nga xam ne wóor na ma ni mësoo koo gis ngay leeral xaalisam xam naa ne xamoo ban compte la am ak ban banque la am ngay leeral ay entreprise am di leeral ni mu àndee ay dongoom te mësoo koo gis yow ak ki wax ne Macky Sall daa jox Ahmad Lo suuf yow jàpp nga ne kooku yow yaa ko gën a ragal yàlla yow sëñ bi wattaqullaa ñaar ñoo ci am mastataatum ak xaqa tuqaatihi mastataatum képp mooy li nga xam ne moom kenn mënu ko tële lu mu bon ragalal yàlla sa kéem kattan loolu tëwul kenn maanaam li ma bëgg mooy yow mën ngaa dund sa diine te doo xas kenn wallahi mën nga ko mën ngaa dund sa diine
ni nga ko gisee yow ni nga jàppee ne yow da ngaa bëgg a dund alquran ak sunna wallahi al azim mën nga koo dund te doo xas kenn ne xam naa ne yaa ngi bitim réew boo fa nekkee yaa nga fa ak ay mushrikoon yaa nga fa dëkk ak ay góor jigéen yaa ngi leen di gis guddi ak bëccëg te kenn jaralu la ci dóor am mbéj wala jaar ak moom foo xam ne ngir jëmmi yàlla wan ko ne ko lii dañ koy tere wala nga taxawal ko ne ko taxawal lii nga nekk du diine du jàmbaar du jom musoo ñemewoo interpeller benn tubaab ñemewoo interpeller benn tubaab ne ko lii ngay dund yàlla bëgg ko même soo doon liggéey ci benn barab ak góor jigéen doo ko ñemee mukk xool bët nii bëtu yow góor jigéen nga ñooñu yaa ngi leen di supporter yaa ngi dëkk ak ay italien wala ay français wala ay anglais whatever ñuy saaga yàlla léeg-léeg nga di ko dégg te billahi wallahi taala amu ci kenn ku koo ñemee yëkkati loxo teg ko ci deram ne kon dootoo ko dolli mukk kon léegi yow sa jihaad ak sa njàmbaar ak sew fit kan nga koy wan Serigne Cheikh Saliou Cheikh Ahmadou Bamba El Hadji Malick Cheikh Ibrahim Niass ñooñu nga ñeme yow yëkkati lu ñaaw teg ko ci seenub der ne da ngay jihaadal lislaam te tubaab bi tudd Cristiano nekk góor jigéen ngeen bokk même palier ñemewoo ko xool ndax xam nga li la ciy fekk lii du njàmbaar nag sëñ bi wolof dane mbay sa weewu tànk xeexal ak yéefar yi nga dëkkal jëlal jaasi wala fetal nga génn tubaab yi nga dëkkal ñuy mooy yàlla di ko saaga nga reyante ak ñoom defal loolu ba essayé ko ba comme ça ñun ñu xam ne yow am nga fit mais sa fit wépp paasewut fen rek ak yàq deru jullit te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit du fen te yow da ngay fen di fenal ay jullit fen yu weex tàll yoo xam ne ñëppay xam ne lii aw fen la maanaam da ngay fenal fi mu ne fenal nga sëriñ Saliou nii ma yem ci kepp noonu ngay fenalee sëñ Cheikh Saliou nii ma yem ci kepp noonu nga fenalee njabootu sëñ Saliou ji nii ñun ñëpp ñu di ko dégg ci panel bi lii ba kañ doomu réew mi saa boo ñëwee ci panel bi danga fi yow sa ndey ak sa baay xanaa doo leen bàyyi xel léeg-léeg xam ne ay gor ñoo la jur ay sénégalais ñoo la jur boo dëree rek commencé ratatatatatatat musoo gis sëñ Cheikh Saliou danga xam alalam fan la toll ñi mu àndal ñuy ay dongoom akuk njabootam danga xam nan la àndee ak ñoom vraiment nit sa yaram war na daw quoi billahi bàyyil jullit ñi gor ñi bàyyi leen képp koo xam ne yaa ngi dégg ci làmmiñam muy wax ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah rikk waay def ko mbokk dund sunna moom yendoo fen du sunna yendoo fen ak yendoo yàq deru gor su toll ni sëñ Cheikh Saliou yow sa bàyyi mësta tabaxal yàlla néegu seng wala baraak amul ndax yow amoo fierté ci say parents chaque jour nga joxe benn sant ne nii laa sant wala nii laa tudd kon yow amoo fierté ci sa bopp yow rek da nga renier sa existence su bopp léegi nag koo xam ne moom ay jumaam ñu ngi koy wàññi ci réew mi yaa ngi jàkkaarloo ak moom mu sañ a taxaw ne man kat ñooñu yàllay wax inna allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna ci laa bokk mais koo xam ne tabaxal na yàlla kër gu dàq ay këram junni sëñ Cheikh amul benn kër bu xaw a jege taar kër yi mu tabaxal yàlla bu ñëwoon Sénégal di seet ñi ko fa tabaxal kër ñu ëpp ñi ko fa tabaxal kër wallahi al azim du romb sëñ Cheikh Saliou ndax tabaxal na ko kër gu rafet Touba Corniche tabaxal na ko kër gu rafet Mbàkke sëñ Cheikh Saliou moo dem ba Almadi Ngor fa nit ñay dëkk nga xam ay milliardaire rek sa dëkk mu tabaxal fa yàlla kër gu rafet waaw li ngay wax bu ci xool ku la ci neexu la mais sëñ Cheikh Saliou lim tabaxal lim tabax si jumaa Sénégal kenn tabaxu ko fa bu ci xool ku la mere wala ku la ni lam fa tabax Sénégal kenn tabaxu ko fa kon ne dëkk yi Sénégal dëkk yi am yi ëpp valeur ci Sénégal quartier ya fa ëpp valeur sëñ Cheikh dem na ba foofu mu jënd fa terrain tabaxal fa yàlla kër gu ne boy
yàlla xam ne kër gii maa ko moom. Ndakaaru moom buñ koy wax Ngor Almadi Mamel yooyoo tax tabaxal na ko fa kër gu ne boy ñépp di ko gis ñu di fa noddu di fa jaamu yàlla. mu dem ba Parcelles Assainies tabaxal ko fa kër gu rafet, génn dem Mbuur tabaxal ko fa ñaari kër yu rafet, dem Mbàkke defal ko ko fa, dem Tuubaa defal ko ko fa, ak yu ñëwul sama xel. te sëñ Cheikh Saliou fu mu tabaxal yàlla kër day tabax kër goo xam ne pour ñi war a dem ci kër yàlla ni ñuy mel ñu leen di waajal, mooy daara joo xam ne dañu fay jàng, xam nga mel ni nga war a mel door a dem ci jàkka ji, xam li nga war a xam, dañu réer ci diine. fi mu ne sëñ Cheikh Saliou bustaan ma nga tabaxal na fa yàlla kër gu rafet. boo demee Thiès tabaxal na fa yàlla kër gu rafet. boo demee dëkk bu ñuy wax xabaan tabaxal na fa yàlla kër gu rafet. boo demee dëkk bu ñuy wax lagan tabaxal na fa yàlla kër gu rafet. ay kër yu rafet la tabaxal yàlla, ay kër yoo xam ça coûte des centaines de millions. doomu réew mi ba àddinay tukki lu bokk ci sa deret du mës a defal yàlla li ko sëriñ Cheikh Saliou defal. te sëñ Cheikh Saliou benn dammit la ci sëñ Saliou, dammit la ci, bokkul ak la sëñ Cheikh. maanaam sëñ Cheikh Saliou am na kër yàlla yu mu tabax yoo xam ne ay naali sëñ Saliou la woon yu mu fi bàyyi ak alal ju ko def. yaa ngi wax léegi mbayam mi waaw milliards sëñ Cheikh Saliou bi mu bayee ay toolam daaw ba mu yegg ba mu jaay la mu war a jaay lépp, dafa jël chèque boo xam ne 1,102 millions la. mu dajale njaboot gi mu àndaloon di liggéey yépp ne leen li ñu liggéey ñun li ñu liggéey lépp mi ngi nii, waaye maa ngi koy joxi Cheikh Mouhamadou Mountakha mu def ko ci kër yàlla bu mag bi nekk Touba. 1,102 millions. doomu réew mi sa askan yëpp kenn mus ci am 5 millions yu mu ñemee def ci néegu yàlla. 1,102 millions laa la wax la dajale ni lii laa liggéey ren bii. ñu ne ko waaw, mu ne am abokaay mu ñëw mu ne ko demal nga jox ko sa baay Cheikh Mouhamadou Mountakha ne ko mooy sunu wàll ci liggéey bi, moom la ñu tàmbalee. léegi nag yéen taalibe yi nga xam ne sëñ Saliou moo tax ngeen ànd ak man, kenn ku ne woonaa la ca la nga am na nga ko indi, ñu dajale kook li ñuy amaat yóbbul ko Cheikh Mouhamadou Mountakha. te sëñ Cheikh Saliou doomu réew mi day gor du jàmbat, waaye moo gënoon a ñàkk ci sëtu sëñ Touba yi ci Touba. ñàkk ni nga koy tuddee nii ak am noonu la ñàkkee woon. billahi wallahi xalahi ay dongoom yàgg nañoo yelwaani ñëw këpp ko ci benn ndab mu ñëw sukk ak ñoom lekk, ndax yelwaan boobu bu ko rëccee du lekk. wéy na ci lii ay at, nekk ci ay coono, dafa am jom nag, dafa am ngor, am fit, nangoo liggéey. ci lii la sëñ Cheikh Saliou tàmbalee di kalti di jàngale di góorgóorlu di wuti tool yu ndaw ndawaan di bay, ba yàlla dogal ñu jox sëñ Saliou suuf soosu ngay gis Daaru Salaam Murit. temps yooyu sëñ Cheikh Saliou R4 la am, 2 jours la def ci yoon bi pour àgg Daaru Salaam Murit. 2 fan bu guddee fanaan ci àll bi, oto bi moom da ngay kalti da ngay waaru. sëñ Cheikh ak ñàkkam ñi yàgg Tuubaa xam nañu ko, benn dërëm mus ko am. sëñ Abdou Samad ñi ngeen di gis mu sëñ Soye bu yàggul dara rek ñu ngi waxtaan nii mu may toog naan ma sëñ Cheikh mi mas naa ko fay may julli, waaye julli boobu lu réyee woon ci moom. nii la àddinay doxee, dangay am jom, am ngor, am fit di liggéey ba yàlla fekk la ci ak ndimbalam. ñan la àndal nag di liggéey, ak bu liggéeyee ba noppi seen ñaq boobu, ñaq dongo yooyu fan la koy def. dongo yooyu seen waajur comme man maa jël sama ay doom man dem joxe leen. pour lan laa tax ma joxe leen? pour ñu am ngërëmul yàlla. nu ñuy wutee ngërëmul yàlla bokk na ci jàng alquran ba mokkal ko, sàmmonteeg ulumi diin yépp te di ko jëfe. yoonu maanaam munoo am ngërëmul yàlla te xamuloo ni ngay def ba jaamu yàlla. kon sëñ Cheikh day jël ay doomi jàmboo yoo xam ne séqut ak ñoom dara, séqut ak seeni wayjur dara. seeni wayjur ñëw ne ko sun doom yi dañoo bëgg mu baax, mu jël leen teg leen fi barab. wayjur yooyu dem pare nañ ci, mooy woddu, mooy dundal, mooy faj.
sëñ Cheikh ay dongoom fii mu toll nii gis nga bi wërsëgam di yokkoo ba agsi fii mu agsi léegi sax ay dongoom duñu sol comme ay fëgg jaay boo jëloon sa balu fëgg jaay yóbbu ko sëñ Cheikh Saliou dala koy delloo ne la yóbbu ko fañ ko soxlaa ay dongoom léegi da leen di xottil ay mbubb yu bees ndax nee na moom mi ngi dox ci aaya boobu ñuy wax laysal birru bi an tuwallu wujuhakum bam àgg alalam ji ngay gis nii alalam ji ngay gis jàpp na ne du ku ciy jël yàlla di ko ci jox ay des comme ay desiti mbubb ay desiti dàll yooyu déedéet lépp lu muy jox yàlla mooy lu muy jox dongo yi nga xam ne seen liggéey mooy jàng ak alquran ak liggéey nee na loolu lum leen ciy jox rek day bëgg loolu nekk lu bees tak foofu niveau boobu la toll daara yi muy tabax demal nga xool ko doomu réew mi demal nga xool daara yi sëñ Cheikh Saliou di tabax amul benn dongo daara buy fanaan ci daara yi sëñ Cheikh Saliou xam ne fii dàqul sa kër bàyyi fi nga dal moo baaxul booy xasal koo xam ni maanaam yow seet nga ba xam ne kii boo ko xasee dina ko may jom dina ko may ngor wala dina ko pousser pour mu góorgóorlu sëñ Cheikh il est intouchable liggéey rek lay def waaye liggéeyal yàlla rek lay def kër yi mu tabaxal yàlla sëñ Cheikh yàlla bu fekkoon ne day ñëw Sénégal tey war a wut fu mu fanaan ah sëñ Cheikh waccal na ko fa ay wàccuwaay yu bari de ay wàccuwaay yu bari la ko fa wutal ay kër yu rafet jumaa yu rafet te mosoo dégg sëñ Cheikh Saliou def annonce ne kaay leen ngeen jàppale ma ci nangam du liggéey bi du jumaa yi da koy entretenir di fay courant di fay ndox te coow du jib lan moo ko may loolu nag mooy liggéey maanaam li nga ko xasee moo ko may li mu am mooy liggéey ay toolam la yor di bay doomu réew mi lan nga defal lislaam lan la saw askan defal lislaam ba nga jàpp jàmbaar yi di leen xas jàmbaar yi lislaam yi ngay xas ñi ñemee jël seen alal def ko ci yoonu yàlla nga ne léegi ñi nga xam ne dañuy jóg dem góobi dugub ja wala ñebbe ja wala gerte ja ñu dem deq ji ko loolu mooy l'exploitation de l'homme par l'homme yow wér nga loolu mooy l'exploitation de l'homme par l'homme lii mooy un abruti pire un abruti c'est-à-dire toi tu ne réfléchis même pas tu es un abruti nit ku jóg luye oto takk ay bagaasam ànd ak njabootam ak ay xaritam dem liggéey yi nga ne kooku dañ koy exploité xanaa nit kooku dafa dof exploitation moom moo ci njëkk a jàpp xanaa yow wér nga nit ñi dañoo xam li ñuy def nit ñi dañoo xam ne bu ñu demee liggéeyali sëñ Cheikh Saliou ci tool yooyu bañ góob dugub ji da nga defe ne dugub ji doo nga yee koy lekk yow wéroo dañuy saraxe nit ñooñu di liggéey foofu seen ñaq boobu ñuy def ci yoonu yàlla dañ ciy saraxe waale dañ ciy participer waale gis nga 1,2 milliard boobu ñu jox sëñ Mountakha ñi demoon góobi ji ak ñi demoon bàcc gerte seen participation mi ngi ci parce que seen ñaq a ngi ci ils ont participé ci seen ñaq boobu indi xaalis boobu dem ci jumaay Tuubaa ji ils ont participé ci seen ñaq ñu dindi ci dugub bi bojj ko may ci ay néew ji doole luñ dundee yi xanaa yéene woo néew ji doole yi sëñ Cheikh Saliou di sarax dugub ak yi muy sarax ceeb bu ma fàttale la ne day bay ceeb waalo dégg nga pour sa xol gën a tàng mais ñi muy may ay saaku ceeb di leen may ay saaku dugub ñi muy yëkkati ay enveloppe xaalis di leen ko dimbalee dongo yi muy jàngal même bu fekkoon ne dongo yooyu ñoo koy lekk dongo boobu jour boobu nga ñàkk fa dongo boobu ñu dem ba ñu bojj dugub ji mu añ ci ba suur jàng ci 20 isib alxuraan pertement la dongo bi lekk ci ceeb bi nga xam ne yow da nga cee ñàkk wala dugub bi yéen doo jàng alxuraan ba ceeb bi rees wala dugub ji bénéfice boobu mën nga ko calculer yor nga machine mën nga ko calculer yéen xamu leen li ngeen di wax c'est que lépp day wane seen ñàkk jom ak seen ñàkk ngor ak seen ñàkk fit parce que yàlla jaralu leen dara gis nga murid yi li ngeen leen di reprocher mooy li leen yàlla jaral jënd sa carburant taal sa oto dem fu ñuy liggéeyale yàlla nga liggéey fa ba ngoon jot sangu ba set wala nga ne sax duma fi sangoo ñaq bii dama koy barkeeloo ji sama kër laa koy sangoo ñi yeewu sax duñ sangu ca duus ba seen ëtt la ñuy sotteekoo ndox moo ñaqal yàlla
dégg nga ñu ne suuf nee na attanul cangaayul ku njaaloo koo xam dafa njaaloo ba noppi di sangu ndox mi wàcce ci kawam ndox mu diis la ci kaw suuf si waaye kon nag bu fekkee suuf boo sangoo ci moom safaan mu yëg ko xanaa boo sangoo ci moom yiw wër na koo yëg di jàng maanaam di sikkar di dagg dugub doo xam ne wóor na leen ni dugub ji koy lekk ëllëg day jànge alquran wala dañ koy dimbalee néew ju doole wala dañ jël alal jooju def ko ci jumaa xanaa ñàkk boobu ak tilim boobu boo ko dee sangoo suuf moom day bëgg parce que ñàkk bi ci suuf la jóge te ci suuf lay dellu pourquoi parce que jaamu yàlla wëlbati suuf si liggéey képp jaamu yàlla la xanaa xamoo ne liggéey jaamu yàlla la wëlbati suuf si inni jaahilun fil ardi xalifa sunu nekk xalifa ci kaw suuf lépp luñ ci fas ngir jëmm yàlla rek jaamu yàlla la yéen diine ci ay wax képp la bëgg ngeen koy bëgg di feeñalee ci ay wax képp du ko weesu mukk ba àddina tukki barke Sëriñ Saaliwu Mbàkke seen alal ñemewu leen ko def ci yoon ya amu leen ay fi xamoo yow fi ne nii soo daje woon ndongo bi gën a tuuti ci ndongoy sëñ Saaliw yi wala ndongoy sëñ Cheikh yi mu duma la duma yu metti parce que boobu da la ëpp fit dafa yàgg liggéeyal yàlla xam nga koy liggéeyal yàlla day am fit mais yéen ay tàppat ngeen moo tax bu ngeen yéegee ci panel yi waxu ragal rek ngeen di wax góor day am fit góor day nekk xam nga am fit mooy nekk ci lu am njariñ loo xam ne après ay gor ñoo koy jariñoo ay nit ñu baax ñoo koy jariñoo loolu mooy fit ñamee joxe sa bopp joxe sa alal joxe sa ñaq ci yoonu yàlla mais yéen amu leen jom parce que ñàkk jom mooy yéeg ci kaw panel di xas ay gor lii du indi xam-xam du indi dara mais il faut booy kañ ngay décider ne bàyyi nga quoi boo yéegatee ci panel bi soit nga indi masala wala nga indi quelque soit sympa booy dama la ko ñaan ngir yàlla soit sympa mën nga ko quoi mën nga boo yéegee kafak nit ñi reetaan après nga indi benn masala ñu waxtaan ci nga jamanteeg gaa yi ci xam-xam Cheikh Baye mi ngi fi balxaw mi ngi fi iraada mi ngi fi gaa yaa ngi fi bàyyil xaste bi ak xuloo bi du la yóbbu fenn xam nga yow fi mu ne nii mënoo wax a wax ba kenn ku nekk ci panel bi bàyyi sëñ Touba mënoo wax a wax ba kenn ku nekk ci panel bi bàyyi Alaaji Malick wala bàyyi Niass mais sois sympa avec nous respecte-nous quoi arrête d'insulter notre intelligence ñu nekk ay nawle gënoo ñooy yeewu bu ñu sangoo sol suñu yére dem di liggéeyi vraiment am ñun li ñuy def xam nañ ko quoi te yow gone nga donc essaie d'être sympa et puis on change de paradigme quoi vraiment débat yi da nga war a bàyyi di ko fi indi boo ñëwatee indil xam-xam genre voilà quoi man bugguma di waxee ak yow nii bugguma aussi yii di am quoi parce que yii amalu la benn njariñ léegi à quoi ça va t'avancer maanaam yow romb fi ñëpp dem ne ñoo kos ci kaw sëñ Cheikh Saliou bu ma la gisoon nii dëggantaan njaay nii damay fàqyat ñuus la comme sama doom ba pare teg la ne parce que réewande képp ngay wane fi mu nii te ku gone gu réew dañ koy caw amuñ ci leneen mais boo nitee yaru réglé lan la lay wàññi booy même boo nitee sax yow boo dul fen nii dër bi du feeñ mais boo commencé di kii rek mais c'est parce que yaa ngi bëgg a débuter ay conneries quoi dee ko seetlu ci sa baat yow sa làmmiñ boo commencé di kii moteur bi di ngay cuq moo bañ a tàkk rek xamal ne li ngay bëgg wax musiba la même sa baat bi bëggul ngay fen il faut arrêter. ok léegi bu ceddo xaaral ma am lu ma la leeral pour nga xam ne man fi nga doon waxee wax yàlla xam na ne waxee ma foofu parce que man sëñ Cheikh dama koo ëmbal yiw wallahi dama koo bëgg maanaam njaboot sëñ Saliou sëñ Moutala sëñ Jili ba ci doomi sëñ Moustapha Saliou sëñ Cheikh naa yàlla xam na ne wàcc na ab lalam jox ma ko ma tëdd ci billahi wallahi maam ñooñu dama leen a ëmbal yiw parce que xamante naa ñoom du yàgg mais gaw ma ko de waaw loolu am nga ci droit am problème mais li may wax sama yaay maam sama digganteeg sama borom laa koy seetale jumaa yi sëñ Cheikh yi nekk Parcelles Unité 15 biñ koy tabax sax sama koñ la suñu waa kër ñu ñoo fa doon dem di ci xoolal di fa jàpp ba ci sama jarbaat ci moo fa jiite koor gi maanaam ji nekk Parcelles Unité 12 la nekk en face Unité 15 bon ci angle bi kon xam naa li may wax
sëñ Cheikh li muy def ci ak mbaax xam naa ko mais waxtaan nag bu ñu ñëwee nit ñëw teg loo xam te ni peut-être xañ na yow d'accord ci ak moom mën nga ko andil benn affaire maanaam loo xam te ni da nga koy tegal ab laaj mais man taxaw di xas ci kilifa man du ma xas c'est-à-dire man ab faris la jomm naa di xas doomu aadama wala ma koy tuumaal ay mbir yoo xam te ni nekkul noonu parce que yiw laa leen ëmbal ay nit ñu baax lañ mais nag ne nag diw am na xaalis te taxul ma ne ko xaalis bi fa mu ko amee nangam ak nangam loolu du ma ci dugg parce que loolu intéressé wu ma li ma intéressé mooy man sama jëf ak sama digganteeg saw borom mais sëñ Jili bu ñu fa àndoon nii tey maanaam ñu ci baree bari ci live bi bu ñu fa àndoon tey jii ñu xam man maay kan sëñ wala sëñ Moutala suñu fa àndoon tey jii nii maanaam am na ku ma fay àndal ku ma fay woo rek. Serigne Jili wala Serigne Saliou. Serigne Jili moom Serigne Saliou xam te ne kenn du ko dégg ci leen. xaaral ma woo ko téléphone ban tur la xamee. woo ko incha allah woo ko. ban tur la xamee. ah. ban tur la xamee. non man sama tur naa toog fii nag naa leen toog fii. non mais tey su ma ko wooyee ne ko ndax xam nga doomu réew mi ndax xam nga doomu réew ban tur la xamee. nee ko noonu da nga naan ko doomu diw maanaam doomu diw man. léegi doomu kan laa koy xaaral doomu kan laa xaaral. non moo tax may la sama. waaw déglu fii déglu. waaw déglu ma samay. doomu kan la xamee. maanaam sëriñ ji amul jotu nekk fi naan day. doomu kan la xamee laa wax. waaleykum salaam sant bi maa ngi lay ziar Mbacke. ñu ngi sant baax Mbacke baa ngi ci jàmm. ne waa président yëpp a ngi ci jàmm di la ziar rek di la safo. wax nga dëgg waaye yow say ñaan moom daanaka mooy lépp Mbacke Ball. ah waaw sëñ Touba dem wax dëgg yàlla ci mbiram la ñu nekk moom. macha allah. ñu ne daa am ku nekk fii si laaj bi koo xam ne daal doomu réew mi daal lañ ko xamee. nee na daal xam na la bu baax te mos ngaa wàcce lalam jox ko waxuma man laaj naa ko turam dëgg la nangu ma ko wax laaj naa ko turu waajur nangu ma ko jam man ko seen ji nag mënu xam doomu réew mi rek loolu moom mënu koo xam. te nee naa ko seen ji moom TikTok da ci nekk. turu dëggam da nangu ma ko wax moom daal doomu réew mi lañ ko xamee nee naa ko na nga tudd dëgg mënut a jot du joxe turam. laaj ko Ibrahima Niass ba xam. waaw ñun ñëpp doomu réew mi leen bàkke ñun ñëpp doomu réew mi leen dem. laaj ko Ibrahima Niass ba xam kii rek kii dër. léegi yaa ngi dégg doomu réew mi nee nga wax sa tur wala wax sa tur papa. xaaral maa am client bu waxal dinaa la xam naa ni ci xaaral Mbacke. moo jeex. la ilaha illallah gàcce. non. léegi bul waxaat bañ la waxee ne waxal sa. subhanallah léegi. non mën naa wax mais ki may wax damaa xam bu baax. Ibrahima yaa ngi fi. maa ngi damaa bëgg a ñoŋmante ci li nga waxoon tuuti rek. man ngeen ma may ma wax wala. tëjaleen ma kii waay. ngaa boo jubal yow kay si doxalal. doomu réew mi xaaral ma wàcc bi. attends. da ngaa non bu ngeen tëj sama micro mën naa wàcc amul problème mais bu ngeen tëj sama micro damay wax. est-ce que amul fenn fu ñuy defee ay opération de gàcce maanaam comme ni ñuy maye nit ay. attends Mohamed. mayel nit ñi ñu wax. bañ la wax yéen bon teel leen seen live yéen a xam. bismillah ma tuuti damay. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur.